tegal loolu nga ñëw tegal loolu. ok ok kon ñu tàmbale ñaareelu xaaj bi incha allah léegi kon ñi ngi doon waxtaan ci deuxième partie bi yéen a ñuy dégg yéen ñi ci ligne bi ñi ngi doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu tajdid waa kay jërëjëf wàllu tajdid maanaam yeesal nga xam ne dañ doon wax kon sëriñ bi ni mu doonee mu jaddid ni mu doonee koo xam ne dafa ñëw ngir yeesal l'islam ngir yeesal sunna ñu tudd ci yenn élément yoo xam ne gis nañ ne def na ci yeesal yu am solo rawatina ci wàllu xam-xam ni mu ko waxee rek tawaali fasadaati ujaddidu naasixan li wajhi allazi ala midaadi wa marqami xam ne day wax ne rek dafay fekk taalif yi nga xam ne mag ña ko jiitu woon ñoo ko bind mu bindaato ya ca doonoon ay wesar mu def ko ay way ngir mu gën a yomb mokkal ba noppi def ci ay commentaire ak ay taalix yoo xam ne day gën a jotal ba noppi tënk ko mu gën a gàtt nga xam ne loolu pour nga mémoriser ko pour nga comprendre ko day yomb léegi nag yeesal yooyu nag dafa bari dafa yaatu ba ci mbirum werd ba ci werd yi nga xam ne moom bi mu ñëwee sëriñ bi daf daan jëfandikoo werd yépp ba sunu borom jox ko werd boppam loolu moo tax kon fi ñu tàmbalee mooy leeral lan mooy werd lu ñëpp xam la werd daanaka Sénégal moom manees na ni ñëpp ko xam waaye am pirim boppam moo xam ne bokkut ak dëgg-dëgg niñ koy tekkee saa su ne ñun donc kon bu ñu waxee werd jublu gi mooy rek ak jaamu yàlla lay doon maanaam bu ñu nee werd lañ ca jublu mooy kon day nekk ak jaamu yàlla goo xam ne nag sunu borom xëy na forcé wu la ko tegu la ko maanaam jaamu yàlla lay nekk boo xam ne du doon farata ok li ñu naan farata lu masalan werd buñ ko waxee bokkut ak lu mel ne julli wala woor weeru koor wala natt asaka wala dem màkk yooyu ay farata la yoo xam ne obligation la ci yow waaye nag bu dee werd nag moom nekkul obligation ndax obligation day doon loo xam ne soo ko defut da ngay am bàkkaar soo ko defee suñ borom dalay fay bu dee werd nag bu la neexee def waaye boo defee yàlla fay la bu la neexee tamit bañ a def soo defut doo ci am bàkkaar kon ak lay nekk ak jaamu yàlla lay doon boo xam ne saa su ne danga koy def wutal ko waxtu woo xam ne bu jotee ca waxtu woowa nga koy def di ko def ngir yàlla loolu mooy werd léegi nag werd mën naa nekk ak julli masalan boo xam ne danga ne man kat waxtu wu ne bala maa tëdd dinaa julli fukki rakka ak ñett yoo xam ne loolu werd la ci man dama koy def dama koo jaayante man sama diggante ak sama borom loolu werd la wala mën naa nekk sax acte boo xam ne acte physique la lu mel na nga ne man kat fas naa yéene weer wu dee dinaa dem daarul xidma def nangam ak nangam liggéeyal sëñ bi ci tool bi loolu werd la wala nga ne weer wu dee dinaa génne nangam def ko ci yoonu yàlla loolu tamit mën naa doon werd wala lu mel ne zikr mooy nga yor sa kurus am turu yàlla woo xam ne danga koy tudd di ko wax ngir yàlla soit danga ne bis bu ne su ma yeewoo dinaa def astaghfirullah alazim dinaa ko def 1400 wala boog 1947 masalan wala nga ne xasbunallah dinaa ko werd 450 loolu werd la woo xam ne yow yaa ko jagoo donc
werd dafa am définition boo xam ne moo gën a large nga xam ne suñu waxee werd rek loolu lañ ci jublu kon ci tënk buñ la laajoon lan mooy werd rek da nga naan ak jaamu yàlla la goo xam ne yaa ko teg sa bopp nga wutal ko waxtu woo xam ne saa yu waxtu wa jotee nga def ko donc loolu mooy werd ci tënk léegi nag sëriñ bi moom leeral nañu ko ci masaalik ci bayit yi ngeen di gis nee na su fekkee da nga réere mbirum werd maa ngi lay xamal ne werd lu màgg la ci yàlla lu màgg la moom nag dafa bokk ci yi nga xam ne moo gën a gaaw ngir eggale nit ki ci yàlla pour nga xam werd nag dëgg-dëgg définition bi rek mooy mbir moo xam ne danga koo organiser jaamu yàlla goo xam ne danga koo organiser heure bu waxtu wa jotee nga wutal ko temps bu régulier boo xam ne heure bu temps ba jotee rek da ngay def loola mu daal di wax ne su man shaqaaquhu ata min al wurudi fil miyah baat bi maanaam boo décortiquer mot bi dafa mel ne rek mi ngi jugee ci al wurud wurud mooy koo xam ne dafay root ci ndox koo xam ne dafa dem ci ndox di root donc yow mi nga xam ne yaa ngi yor sa kurus di wax subhanallah wala di wax la ilaha illallah wala di wax astaghfirullah dafa mel ne yaa ngi root loo xam ne après loolu bu li ngay root bu sottee bu nekk da nga la jariñ ëllëg yowmal xiyaam mi nga xam ne moom lañ doon jàng léegi donc kon noonu la sëñ bi misaale melale werd ba tey tamit werd am na ci beneen définition mooy définition bi nga xam ne moom la ko ahlu tasawuf di tekkee nga xam ne boo demee ca tasawuf suuf yi ñoom tamit am na luñ tuddee werd lañ tuddee werd mooy lan mooy ñaan goo xam ne wala ay baat yoo xam ne sëb sëriñ dalay tarbiya ba noppi bu la tarbiya ba pare ci yow daal di koy jël jox la ko ne ko dee ko jëfandikoo waxtu sàngam ak waxtu sàngam ak waxtu sàngam loolu nag day doon loo xam ne moom sëriñ booba werd wi da koo jëlee ci koo xam ne daa jëlee ci yonent bi wala mu doon koo xam ne moom moo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax werd buñ ko waxee mooy tarixa mooy werd ci ahlu tasawuf donc kon werd am na définition bu large boo xam ne mooy li ma waxoon léegi rek mooy jaamu yàlla boo xam ne danga ko wutal waxtu saa su ne nga def ko mën na nekk acte physique mën na nekk ay baat yooyu tudd mën na waaye bu dee ci tasawuf nag moom bu ñu waxee werd mooy li nga xam ne moom la ki fondé tarixa bi yor di ko distribuer di ko joxe mooy masalan wasifa mi nga gis tiijaan yi di ko def ci jàkka ji seeni jumaa ak seeni jàkka xeet yu mel noonu wala nga gis lu mel ne maaxuus mi nga xam ne moom la murid di jëfandikoo loolu lépp xeetu werd la donc kon képp koo xam ne da ngaa yor tarixa force da ngay yor werd woo xam ne moom ngay jox say taalibe pour di leen ci tarbiya pour ñuy jaamu yàlla donc loolu mooy werd boo demee ci xaadiriya am nañ werd tijaan yi am nañ werd chazali am nañ werd muridiya am na werd yii nag mooy yi gën a siiw ci Sénégal surtout ñett yi xaadiriya tijaan yi muridiya ñooñu ñëpp dañuy am seen werdi bopp waaye nag li ci am solo mooy ca werd wa mooy lépp ak jaamu yàlla la goo xam ne nit ki su ko dee def dana purifier amam maanaam dina sellal ruuxam dina ko jegeloo yàlla dina tamit am melokaan wi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jullit bi mel ko werd yi nag mën naa wuute waaye taxawaay bi ci sëñ bi amoon daal mooy xamal na ñu ne werd moom yépp a baax lu ci waay jël rek mën na laa eggale ci yàlla mooy lii muy wax naan fa kullu werdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida bépp werd boo xam ne taalibe bi jël na ko ci tarixa bu mën a doon te farlu ca moo xam werd wa sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi moo xam werd wa day werdu xaadir wala muy werdu tijaan wala muy werdu chadari wala muy werdu wu man di doon rek na nga xam ne werdu wu baax la te ña ko yor ña leen ko jox ñoom ñëpp dañoo nekk ci njub dañoo nekk ci li sunu borom bëgg te ñoom ñëpp it nag fa kulluhum yad'ul muridina ila taati rabbil arshi ñooñu ñëpp kilifa yooyu yëpp kenn ku ci nekk lañ fi doon def mooy dañuy woo seeni taalibe seeni murid
di leen teg ci yoonu jaamu yàlla di leen tamit jubal bil istiqaama teg leen ci njub sëñ Tuubaa nag daan ne kon ala tastar abad minhum wala tunkir alayhim abad daan ne comme nag ñoom ñëpp lu baax lañ yor ñoom ñëpp liñ yor ci yonent ba la jógee ñoom ñëpp seeni werd ku ko jëfandikoo di nga texe ñoom ñëpp seeni werd ku koy jëfandikoo di nga jub di nga topp yàlla kon bul ci xeeb kenn ala tastar abad bul xeeb kenn te it bul weddi kenn kon bul xeeb benn werd bul weddi tamit benn werd maanaam mooy tariixa bu mu mën a doon werdam na nga xam ne lu baax la ña koy def dañuy egg ci yàlla ña koy def dañuy jub ña ko def dañuy baax kon bu leen werd bu leen saboote bu leen weddi bu leen saboote wala tasar ahad bul ci reetaan kenn wala ngay weddi kenn wala ngay mokke kenn wala tunkir tamit mooy bul ci weddi kenn kon bul jàpp ne rek yow man kat taalibe sëñ Tuubaa la maa yor werd yu baax ñee seen werd baaxut wala ñee lañ nekk baaxut sëñ Tuubaa loolu nee na tere na ko kon bul nee na bul ci xeeb kenn bul ci yëj ci kenn te it bul weddi kenn ñoom ñëpp ci lu baax lañ nekk ñoom ñëpp ci njub lañ nekk kon loolu la sëñ bi digle ci werd yi loolu moo tax moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daan na jëfandikoo werd yooyu ma tudd yëpp werd yi ma tudd yëpp sëñ Tuubaa daan na ko jëfandikoo daan na jëf werd yu njëkk jël mooy xaadiriya werdu xaadir moom la sëñ Tuubaa njëkk jël mi ngi ko jëlee ci baayam Maam Mor Anta Sali ndax askanu Mbàkke bu soobe ñi ca ëpp ñoom ñëpp daanaka ay xaadir lañu woon sëñ Tuubaa fi mu gënee àdduna ci fa tariixa xaadir lañ nekkoon ñoom ñëpp Sàmba Tukulóor ka mi ko jàngal xaadir la Maam Mor Anta Sali mi baayam xaadir la ñi ko waroon soxna Jaara ak ñëpp ñi ko waroon ñëpp ay xaadir lañ maam Asta Waalo mi nga xam ne moom laa doon nettali ci jamono yële ak ni sëñ bi bindee seen diiri moom tamit loola mu yoroon sax xes boobu mu yoroon sax lu jógee ci Abdul Xaadir Jeylaani tamit xaadir la woon kon ñoom sëñ Tuubaa famille bi mu bokk ñoom ay xaadir lañ daan faral di doon loolu moo tax werd xaadir la njëkk a jël ci àdduna doon ab xaadir boo xam ne da daan jëfandikoo werd wi bu baax a baax wax fonk ko lool ginnaaw bi nga xamee ne nag way juróom làkku na Maam Mor Anta Sali 1882 ba sëñ bi woote yoonu murit dafay dem Mauritanie dafa dem Mauritanie yoon woo xam ne ca la jëlee werd yu baree mooy werdu Tijaaniya lii ngeen di gis werdu Tijaaniya ak werdu Chazaliya ñaar yi yëpp fa la ko jëlee nga xam ne dafa dem yeesal werd xaadir ba pare ci Cheikh Sidiya mu mujj mi Cheikh Sidiya moo ko yeesalal werd xaadir waaye bi muy jël yeneen werd yi yëpp tamit teewut xaadir la woon maanaam jël werd dafa am ñaari façon dafa am jël werd boo xam ne jël werd jébbalu la maanaam yow da ngay jël werd tijaan pour nekk tijaan am jël werd goo xam ne mais da nga koy jël ngir ne lii kat lu baax la rek ma di ko barkeeloo waaye nekkoo tijaan nekkoo leneen sëñ bi muy jël werd tijaan ak werd Chazali xaadir la woon maanaam mës ta nekk tijaan mës ta nekk Chazali waaye nag daan na jëfandikoo seeni werd kon ab xaadir la woon boo xam ne dafa dem Mauritanie bi mu demee foofu fekk fa gaa yu baax yi mu jël ci ñoom werd tijaan jël ci ñoom werd Chazali nee ñu sax yooyu yëpp daf ko daan jëfandikoo ca waxtu ya yooyu yëpp it benn bu ci nekk ci yooyu daf ko wutaloon kursu boppam boo xam ne moom la koy werdee xaadiriya tijaaniya ak Chazaliya waaye nag ginnaaw bu jëfandikoo werdu tarixaam ba pare kon dafa amoon moom werdu tarixaam boobu boppam mooy xaadiriya ba pare nag di barkeeloo werdu tijaan ak werd Chazali kon noonu ci la sëñ bi masa nekk ba bi muy dem ci géej gi nga xam ne bi muy nee na dafa dem ba mujj sax werd yooyu daf ko bàyyi yem rek ci alquran nga xam ne dafa mujj wax ne bi mu xeeti werd yi nii bi ko jëfandikoo ba suñu borom defal ko fàtt dafa mujj bàyyi werd yooyu jël alquran muy werdam loolu la naan kitaabuhul azizu saara werda lii wa nafa anni idaaya tarda am day wax ne waaw maanaam bu fekkee sëñ bi dañu ne mu xam loolu xaj ndax maanaam wéral nañu ne kii mënul sëriñ ci xaadiriya waaw xam nga bu fekkee ci wàllu cëriñ moom kenn lañ mas a gis ku mu wax ju leer axakay ñaar mooy Maam Mor Anta Sali di dem naan yàpp xaalam nu cheikhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwasmihi muhammadu nga xam ne foofu kon leeral na ne
sëriñam mooy Mamor Anta Sali beneen biir mooy bi bindee xaalu safihun jëm ñu koy bind ma ngi cay wax aju gu ma aju ci Cheikh Sidiya waaye loolu aju googu aju tariixa la woon ndax képp ku la jox werd rek sab sëriñ la loolu moo tax sax dañuy bëgg booy jël werd nga di ko jël ci ki nga jébbalu mooy li gën bu fekkee kooka am na ndigalul jox la werd loolu mooy li gën léegi kon sëriñ bi kon foofu mënees naa wax ne rek Mamor Anta Sali ab sëriñam la woon Cheikh Sidiya ab sëriñam la woon ndax ñoom ñëpp jox nañ ko werd waaye nag ginnaaw loolu danañ ci ñëwaat xam naa doonte mujj na ba ñoo ñëpp kenn nekkatu ko ci léegi bi mu jëfandikoo werd yi nag ba mu yàgg mu mujj ko nag bàyyi ci ndigalul yàlla léegi nag daal di jël alquran kese muy werdam waaye nee na bi mu nekkee ci géej gi ci la Seydina Jibril ñëw ci moom rek dindi jël gim jëloon werd yi yépp mu jël ko ba sëñ bi nee na dara nekkatul ci moom Seydina Jibril joxaat ko jox bu yees jox boo xam ne daf ko caa wax ne ko am nga ndigalul di ko joxe comme ni ko seeni borom amee loolu sëñ Tuubaa moo ko wax ne loolu Jibril moo suñ borom moo ko defal Seydina Jibril ñëw ci moom jox ko werdu Tijaaniya jox ko werdu Chazaliya jox ko werdu Qadiriya loolu moo tax sëñ Tuubaa daan na joxe werdu yooyu yépp nit ñëw na ci moom doon ab tijaan yor werdu tijaan jébbaloo ci moom sëñ bi da ko bàyyee werdam wam yoroon doolil ko ci werdu boppam muy werdu murid nga xam ne kon dane ko bi mu jotee werdu boppam sax loolu la waxoon dane woon képp koo xam ne mën nga koo boole werdu ba nga yoroon lu baax la nuur na ala nuur lay nekk koo xam ne mënoo ko nag bàyyil bu njëkk ba te jël sama werdu wi kon moom dafa amoon ndigal ñi nga xam ne aimatul borom masaayix turux yi niñ amee woon ndigalul yonent bi ci joxe werd wi sëñ Tuubaa moom nee na noonu la amee ndigal tamit ci joxe werd yi loolu moo tax daan na joxe werd yi yépp donte loolu nag xëy na débat philosophique la boo xam ne tariixa yépp dëppoo wuñ ci am na ci tariixa yoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne boo xësee yor werd wi lu mel ne tariixa Tijaaniya boo xësee yor werd wi sañatoo jëfandikoo weneen loolu ay wuute la yu am ci nit yàlla yi ndax dañ am ci ñoo xam ne moom dañ ne déedéet li am mooy dafa am axsu tabarruk ak axsu taalluq maanaam jël werd goo xam ne jëlug barkeelu la ak jël werd goo xam ne jëlug jébbalu la jëlug jébbalu gi nag maneef na ne Qaadiriya lañ xamoon ci moom te ginnaaw bi mujj na bàyyi yooyu yëpp ba sunu borom yabal Seydina Jibril ci moom ak ñu joxaat ko werdi yi yëpp ñu joxaat ko jox bu yees goo xam ne ca la amee ndigalul di ko joxe kon sëñ bi ci tarix yi ñu xam yi muy Xaadiriya ak Tijaan maanaam ñaare wala nga am ci maqaamam joxe werd ëpp da ngay ijaaza nga mën a doon muqaddam wala cheikh daal macha allah maanaam ndax sëñ moom salaamaaleykum sëñ Abdou Khadre dégguñu lu muy wax de waaw mën nga jege daa am koy laaj waa dégguñu lu muy wax de dégguñu lu muy wax waaw mi ngi ñëw waaw wala nga ñëw ba nii rek waaw maanaam dafa bokk ci maanaam mi ngi leer li nga dégg yéen a ngi dégg waaw tànn na rek tànn na waaye baax na ñu ngi dégg waaw bismillah waaw léegi maanaam dama doon laaj ndax dañuy seetlu ne bu dee ci tarixa yi nga xamee ni tudd nañ ne fi léegi muy Xaadiriya ak Tijaaniya dañu comme moom lañ gën a miin ñun waaw si wàllu tasawuf dañuy gis ne maanaam wird bi maanaam dañuy gis ne wird bi bala nga am sañ-sañu joxe ko benn da ngay aju ci tarixa bi ku wér jox la ko maanaam da ngay egg ci martaba cheikh wala muxaddam pour war a mën a am isnu di ijaaza boo xam ne da ngay mën a joxe werd léegi nag
ñu doon laaj bu fekkee sëriñ bi maanaam wird yooyu àggat nañ ci di ko joxe ndax daf koo jaar maanaam bi maanaa charte tarixa ya nañ tëroo nga xam am na ci isne ci wala ijaaza ci benn kenn ci kilifa yooyu mu joxaat ko mu di ko joxe wala moom xaasatan la ko am ci waasita rasulullah. ok jërëjëf sëñ Aliou kon laaj bi am na solo lool mooy ci ne sëñ bi rek nan la jotee werd yooyu ndax da koo jot ci masaayix turux yooyu ñu ijaazaal ko wala da koo jot na ko ñooñu jote boo xoolee texte bi sëñ Muhammadul Amin bind nam ca waxee mooy ba ko Seydina Jibril di jox da caa dëppoog borom ngir yooyu nga xam ne moom dañuy jotee werd wa noonu la jotee werd wi loolu moo tax mu amoon sañ-sañu joxe ko amoon sañ-sañu di ci ijaazaal nit ki pour mu mën koo joxe kon loolu mooy xam naa dinaa la yónnee taxi bu jàpp ne incha allah waaye daal ca mbind moom looloo ca nekk mooy rek dafa jot wérde wi na ko ñee jotee waaye tamit bi mu waa fa xalawa nga xam ne dafa mel ne ñooña ñoom ñoo ca dëppoog moom bëgg sax sëriñ bi di jëfandikoo seen wérde yi kon sëñ Tuubaa da ngay gis ne dafa am fu mu jaar kon maanaam li ñu naan xëy na boo ko doon misaal mooy rampe ñu koy waxee dafa jëfandikoo wérde yooyu yépp maanaam mel ne waaye nag am na jagle ci ne ni nga xam ne noonu lañ daan xamee jox werd nga xam ne nit ki da ngay dem ci ab sëriñ di ko tarbiya nekk ca moom ab biir ba mu yàgg mu yeewi la soog laa jox werd moom yooyu daanaka da ngay wax ne jaaru ci ndax boo xoolee ñii ñu tudd ñëpp ci gànnaar ba mu fay dem fenn fu ci nekk dafa dem ziyaara ji la jël werd wi ci yow daal di ba jël la ko it ku mel ne askamara sëñ askamara ñu dëkkoon Ndar moom it dem dafa ngir yeesal werd xaadir yeeg yu mel noonu waaye fenn fu ci nekk rek dafay jaar def ab diir bu gàtt daal di jàll ba mu noppee ci wër boobu mu doon def siyaaxa mooy wër boo xam ne rek léeg-léeg nit yàlla yi dañ koy faral di def ngir wut lu baax moom nag bi mu defee loolu ba noppi nag ci la soog a ñibbisi continuer di wéyal werd woowu diggante Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal Daaru Salaam Tuuba Mbàkke Baari ba ni mu demee ci géej gi nga xam ne kon ab diggante la ko bàyyi foofu rek mooy boobu ma naan kitaabuhul aziz saara werda kon ginnaaw bi nag ci lañ ko joxaat awraad yooyu ci lañ ko rekki ci moom ba mu set nga xam ne jël gëm ko jëloon te ñee yëpp kon valable la tut léegi nag ñu jox ko jox gu yees goo xam ne da caa am sañ-sañ na ca borom tarixa yi amee sañ-sañ foofu laa doon wax ne kon da ngay gis ne foofu wuute gi am léeg-léeg ci ahlu tasawuf rek mooy day am ñoo xam ne dañoo jàpp ne boo xasee jël wenn werd sañoo laal yeneeni werd am ñu ne déedéet dafa am ñaari façon jël am na jël goo xam ne jëlu barkeelu la am jël goo xam ne jëlu jébbalu la jëlu jébbalu nag moom benn yoon woo ko sañ a def jëlu jébbalu mooy da ngay ñëw jël werd ne man tiijaan laa mu leer su la neexee nag mën ngay barkeeloo yeneen werd tarixa yi wala nga ne man murid laa kat waaye mën naay barkeeloo yeneen werd yi ndax lépp lu baax la waaye nit moom benn tarixa ngay mën a topp da ngay mën a doon murid wala nga doon tiijaan wala nga doon xaadir benn nga ciy nekk léegi nag sëriñ bi loolu la ñu jàngal moo tax bi nga xamee ne dem na ci exil bi ba ñëw ba yóbbu ko ci ñaareelu tukki bi ca Mauritanie foofee ca Mauritanie fa la ko suñ borom joxee werd boppam moom la ñuy wax werd maaxuuzun minallahi bi waasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam donc kon biñ ko yóbboo Mauritanie ci atum 1903 ci at ma ca topp 1904 ak 1905 la jotaat ñaari werd yoo xam ne benn werd bi la rek mooy werd maaxuuz waaye dafa am ay formule wala ay version yu wuute loola dafa ca koor ga ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lañu wax sax nee na ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ndax werd bi noonu la tudd al maaxuuzu minallahi bi wasitati rasul mooy loo xam ne dafa bàyyikoo ci yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci sëñ Tuuba kon sëñ Tuuba dafa tarbiya werd yee ba am seen ngërëmul ñamom werd ya dégg nga ma naa radiya anni sittuhu tijaani alayhi ridwanun biidil jaani radiya anni sittuhu jaylaani radiya anni sittuhu abul hasan radiya anni alxulafaau al arbaa man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim donc kon nga xam ne day leeral ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek
ci waxin tarbiya na la ba am sa ngërëm ba am sax sañ-sañ ci werdu wi yow même sañ-sañ que yow mi nga xam ne yaa moomoon tarixa bi ba ci 1904 suñu borom jox ko nag werdu boppam bi nga xam ne mooy werdu Maxuus maanaam fekkee ni sëriñ dafa jël wér di yoon xam nga wér di yooyu dañuy seetlu nag wér de Maxuus ñaare day am lu ne ci biir loo xam ne mën nga ko da koy gis ña dajee yëpp ci wér maanaam léegi ndax dafa lool biñ ko yoon ci saasam di jax maanaam daf koo dajalee wér de yooyu jox ko am wala wér de Maxuus maanaam moom wér bu beru la kon boo seetloo la ngay gis ne léegi nga gis fee ñaar mën nga ko gis xanaa farfa boobu itam laaj na waaw kay wér de Maxuus moo wér di fi nekkoon ndax boo xoolee rek mbirum yàlla lenn la yàlla mbirum lenn la lu baax it lenn la te na boo xoolee wér de Xaadir ak wér de Tijaan ñoo bokk di lépp daanaka nombre yi rek mooy wuute ñii dañ naan la da nga koy def 70 fois ñeen la da nga koy def 50 fois loolu tamit moo ñëwaat ci werdu sëñ Tuubaa wi boo xoolee werdu murit soreewut ak werdu Tijaan ci baat yi ngay tudd laa ilaha illallah hasbunallah allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq bis bu ñu dégg ko jàkk ji Tijaan yi da ko jàng te mi ngi ci werdu murit donc kon daanaka li ngay formuler yi baat yi ñuy wax soreewut li ciy wuute rek mooy kii danaan la fukki yoon la kee naan la téeméeri yoon la kee naan la nangam daanaka amut différence bu bari xëy na nag mën nañoo amuk wuute ci degré ci daraja ndax sëriñ bi li ñu jàpp ñun nga xam ne mooy li ñu gëm mooy werd Maxuus moo kawe werd yooyu yëpp te loolu Sëriñ Tuubaa ko wax moo wax ne ku koy jëfe mel na ne yaa ngi def werd yëpp wa in axasta werdahu axasta werdal jamii la taxaafu kaptaan booy jëfandikoo werd Sëriñ Tuubaa werd Maxuus mel na ne yaa ngi def yeneen awraat yëpp kon kooku day wane doole yi beneen bayit mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw joxal ko boppam jëlee ko ci yàlla sunu borom ne ko am jël ko Sëriñ Tuubaa bim ko joxee ci weeru koor la ko jot te mujjug weer wa nga xam ne dem na ba bañ wori ba ci juróomeelu fan ci weeru kori ci la ko soog a génnee jox ko ku ñuy wax Muhammadul Hasan abrazahu ama shahidna karama xaamisa shawwalin xafifan sullama waaye werdi yi nag ba mu ñëwee tamit dafa nekk ñetti façon ñetti formule ci werdi yi waaw maanaam lay coow ko xam nga rek waaye léegi dafay laaj xam nga ñun ñëpp chaque façon ñi borom wér bi ñu yor wér bi te am na xam nga ñu doon lu lool yàlla ñu gis sa tur la sa waaw soxla wér waaw masal bi ci gën a siiw mooy xutbaan yi waaw léegi maanaam li ñu gis rek maanaam ñooñu fi buñ tollee ci xutbaan yi waaw xaal kiyal foofu bismillah wax fayal yow loolu joxal maanaam dañuy gis ne wir bi ñu ko yàlla di jox maanaam ay axtaab lañuy doon yoo xam ne dañuy dox ba àgg ci maqaama xutbaa yi ñu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñoom ñëpp tamit dañuy wax ne li ñuy gàttal di yor weer bi am na fi daan jaar dox ci yàlla di wër ci yàlla ba yàlla ba yàlla ci sànn xëccal leen boppam jox leen di jël boppam ñu àgg ci maqaama xutbaa yi léegi ñuy laaj maanaam sëriñ bi ci boppam daa dox ba toll foofu ci maqaama xutbaa yi boobu mu am wér du boppam wala moom dafa am comme ni mu leen demee ñaare tax ci siyaan yeneen yoon boo xam ne ko faa jaarale ci waxtu woowu ma ko doon jot daal bu ñu mënoon a xam moom ci ban am na ba la toll comme dañ ko daan gis
il faut lu ci bëri lu ci toll bëri ci maqaam wala yow dañuy gis yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jàpp naa ne buñ ko amoon waaw bu fekkee xëy na tolluwaayu sëñ bi moom da ngay mën ne ku dul boroomam xëy na mënu cee wax lu leer waaye mënees naa nattale ci liñ xam mooy rek boo xoolee ci irwa li sëñ Modou Lamine di wax ne sëñ bi dafa wax ne bi muy dem ci géej gi mbooleem fu xutbu ak nitu yàlla di toll egg na fa ci lan maarifa kamaalul iman kamaalul islam ak kamaalul ihsan diggante maarifa ak yaqin ak ñetteelu kii ba maanaam yépp loo xam ne daal moo daan tax waa nit ki mën a am daraje boobu ngay wax suñu borom eggale na ko fa lu jiitu muy dem ci géej gi maanaam bi muy dem ci géej gi da ngay gis ne foofu man jàpp naa ne la tax sëñ bi wax ne sax booba lañ ko fa fekk rek ci moom werdi joxaat ko werdi jox gu bees loola day wane ne kon ñooña tolloon kon xëy na booba la fay toll dafa am nettali bu sëñ Modou Rachid di nettali mu ne sëñ Isaa Jenn bi muy soog a jébbalu daa ñëw njaareem fekk gaañu toog di waxtaane diggante xutbu ak xawsu kan moo ci kilifa ak moroom ja nee na biñ koy warante sëñ Isaa ne leen tey ngeen ko laaj sëñ bi rek noppalu sëñ bàññi nee na ma ne ko ah si yow sëñ bi kenn ñemewu ko di ba dangaa foog ne ni mu loolu mu la may ci boppam da koo may ñëpp nee na sëñ Isaa ne leen man de su ma fa demee dinaa ko laaj bi sëñ Isaa waxee lool rek am ku ñëw ne ko Isaa ñëwal wuyu sëñ Cheikh Isaa daal di ñëw sëñ bi ne ko Isaa lu ngeen di waxtaane noonu mu ne ko ñeede dañ doon werante xutbu ak xawsu kan moo ciy kilifa ak morom bi nee na sëñ bi ne ko bismillah Isaa gisagul nga fenn ndaw yi fere yu werante ci yu mel noonu xale yu wax loolu sëñ Isaa ne ko ah moom koy mbàgg xanaa fii rek la am mu ne ko loolu nag dinaa leen ci ubbee ba noppi jàjji leen ci ne ko diggante xutbu ak xawsu bu ñu demee ba daje ci pays ba xawsu maanaam du wax waaye xutbu mooy wax wala boog safaan bi waaw kan moo ci kawee ñoom ñaar ñooñu ne ko xawsu day junju waaye la xawsu yu junju xutbu moo koy xam ngir jottali ko mbindeef kon xawsu moo kawe xutbu ne ko waaye Isaa yooyu falug wàlliyu la rek bu leen na mujj tey ngeen di ma laaj yooyu ndax loola ba ma cay toll mooy ba may toll ci jàng baasin miim boobu laa tolloon foofu na mujj tey ngeen di ma laaj yu mel noonu nga xam ne loolu mooy jàjj gi kon loolu ma doon wax ci njàlbeen gi rek ne kon sëñ bi bu dee ci wàllu maqaam ak daraja moom xëy na mënee suta wax ne fii la waaye di nga mën a xam ne daal romb na nangam ak nangam kon bi nga xamee ne nag ma ñëwaat ci li ma doon wax jot na werd boppam woowu yonante bi jox ko jëlee ko ci yàlla sëñ bi dafa daal di wax ne maa ngi digal képp ko aju ci man góor ak jigéen na nga jël werd wii di werd Maxuus li feek yaa ngi dund dee leen ko danga koy jëfandikoo muy góor muy jigéen muddata muksihim wa muddata muksihinna noonu la ko boroom téere ba waxee naaru gànnaar ba Muhammad al Alawi nee na sëñ Tuubaa daa bind leetar boo xam ne dana képp ko aju ci man góor ak jigéen na ngay jëfandikoo werd Maxuus kon nga xam ne ndigal la loo xam ne sëñ Tuubaa moo ko digal murid yi biñ ñëwee nag moom werd Maxuus nekk ñetti version waaye lépp benn bi la rek benn Maxuus la même ci biir ñetti version yi sax version bu ci nekk amaat na ay version waaye li ci am solo mooy yépp ñoo yam rek ñëpp Maxuus la bi ko njëkk a jox mooy xafiif loolu mi ngi ko jot ci atum 1904 mooy ama baksashin bi sa ngeen dégg sëñ Tuubaa di wax abrazahu ama shahidna karama xaamisa shawalin juróomi fani kori ci la ko sëñ Tuubaa jox Muhammad al Hasan ab naaru gànnaar la xam naa ab sëtam boo xam ne tey day joxe werdu wi sax ci jàmbaare la kon Muhammad Hasan moom la sëñ Tuubaa njëkk jox werdu wi werdu Maxuus ay version bi mu ko joxoon mooy version bi ci njëkk mooy bii mooy xafiif bii mooy njëkk ci version yi sëñ Tuubaa njëkk am mooy bi gën a siiw sax nag mooy bi gën a siiw mooy bi nga xam ne dafa am la ilaha illallah muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah 50 fois
allahumma salli ala sayyidina Muhammad faatihil limaa ughliqa ba mu jeex téeméeri yoon boobu moo ko tëj bokkut ak kaamil bi nga xam ne dafa am allahumma salli ala sayyidina walaana Muhammad nabiyil ummi nangam na salaatu wa salaam xawat baax nga xam ne moom moo tëj ñaan googa téeméeri yoon nga soog a def teg leen cee teg donc ñoom ñëpp am nañ ay différence yoo xam ne moom lañ leen di ràññee donc kaamil la njëkk a jot atum 1904 at ma ca topp la jot nag beneen deuxième version bi mooy kaamil ba xafif kon la njëkk a jot at ma ca topp ki la jot kaamil tamit façon werd la façon werd maaxuus la boo xam ne moo gën a gudd en général ñi ëpp xafif nii la ñuy jël parce que xafif boo fekkente ni bi surtout da ngaa nekk ndaw liggéey wala di jàng wala amoo jot mooy gën a jàppandi ci yow parce que loo xam ne la yàggut gën moo boo yeexee ba yeex 30 minutes nga koy def waaye bu dee kaamil nag moo gën a xaw a gudd tuuti kaamil en général kilifa yee koy faral def ñi nga xam ne dañuy faral jaamu yàlla rek daanaka mën nga ne mooy seen métier ñoom xëy na ñoom danañ ko man kaamil bi nag at ma ca topp la ci sëñ bi jot moom la borom téere ba naan lil kaamilil muxraji aama baksashin asili mawlidin nabiil qurashi moom mi ngi ko jot ci weeru gàmm ci atum baksashin kon ñaari yi mooy yi nga xam ne daal moom la sëñ bi njëkk jot te it moo ëpp ci li ñuy joxe boo demee njabootu sëñ Tuubaa gi joxe werd yëpp yu ñu ci baree bari xafiif lañ lay jox wala kaamil am na nag beneen bu tudd xaatam moom daanaka kenn jëfandikoo ko wala lu néew a néew la moom ay jagle da cee am ndax sëñ Tuubaa moo ko daan joxe te sëñ Mat Lamin nee na ñi mu ko daan jox mooy ñi nga xam ne dañoo amutoon jot guddeeg bëccëg ñi ngi ci service sëñ bi ndax kër sëñ Tuubaa amutoon notion de temps amul woon maanaam waxtu wu ci nekk mën nañ laa ñu ngi lay liggéeyloo 3 heures du matin 4 heures du matin lu ne ñoom sëñ Mat Lamin ñii nag nee na am na ci ñoo xam ne amuñu woon jotug daanaka toog di concentré wu def yenn kii yi sax ñooña sëñ bi dafa jëloon xaatam en général ñoom la ko daan jox moo tax xaatam daanaka bariwut sax luñ koy jox nit ñi yi ci ëpp solo daal te gën a yaatu te moom la kilifa yi di joxe te ñi jël ñëpp moom lañuy jël mooy xafiif wala kaamil donc ku ciy jël bu ne rek na nga jël ñaar yooyu werd bi nag dafa am ay charte am ay njariñ am yu ci sëñ bi digle am tamit recommandation yi ñu ci joxe ba ci njëkk mooy digal loolu ma ci wax nga xam ne dafa digal ne képp ku aju ci moom na nga koy def kon képp kuy murid rek jàppal ne sëñ Tuubaa digal na la ngay jëfee werd maaxuus soo demee nag ba pare pour jël werd wi tamit nga bàyyi xel ne sëriñ bi da ko tënk ci ay charte yoo xam ne soo dee werd maaxuus il faut nga respecter charte yi werd maaxuus bariwut ngam lii ñetti yoon nga koy wax lii maanaam nombre yi ci bari mooy 100 fois mooy salaatul fatiha bi ngay wax 100 fois te loolu boo ko 10 minutes nga bari boo ko defee mu egg donc kon charte werd wi nag mooy yi ba ca njëkk mooy da ngay am ndigal maanaam danga koy jël ci koo xam ne ba am ndigalul joxe ko ndax werd maaxuus nekkul ni ñëpp ko mën a joxe nekkul ne sëñ Mansour danaan Baye Lamine ñoom sama magum murid la rek naa dem mu jox ma déedéet Baye Lamine ñam bala koo sañ a jox Mansour xawu Baye Lamine ñam dañ koy ijaasaal dañ koy jox ndigal sañ ne ko sañ nga koo joxe su boobaa moom tamit su koy jox Mansour danaan ko masalan danaan ko sëñ Aziz moo ma ko jox diw moo ko jox ba mu àgg ci sëñ Tuubaa da koy leeral donc kii jël werd maaxuus kii jël werd murid ki koy jëlee ci moom kooku il faut mu am autorisation permission dafay am benn tampon boo xam ne day wane ne yow mii kat am nga autorisation joxe ko soo jëlee werd ci koo xam ne amul autorisation la nga jël du werd maaxuus yaa ngi def lu baax nag ndax la ngay wax lépp lu baax la waaye doonagul werd maaxuus donc chaîne de transmission bi mënu cee ñàkk boobu mooy charte bi ci njëkk deuxième charte bi mooy soo ko jëlee nga di ko def ca waxtu yi mooy lan mooy bu fajar jotee nag tekkiwut ne boo jullee ba pare fajar mën naa jiitu maanaam li gën nag mooy soo jullee suba ba pare nga def ko loolu mooy li gën waaye léeg-léeg nga am contrainte waxtu fajar wi waxtu suba wi jege 7 heures nga war a xëy liggéey xëy du mel noonu su boobaa mën nga koo jiital parce que cas de force majeure waaye li gën mooy boo jullee ba noppi nga def ko loolu mooy waxtoom léegi fajar gi nag ba jant bi génn loolu mooy muxtaar mi mooy waxtu wi ñu privilégié ñu tànn pour def ko su la boobu rawee danga koy fay mooy rek comme julli la rek après mën nga koo fay am na muxtaar am na daruri yi ni ko julli amee donc
fajar gi boo jullee suba ba noppi loolu moo ci gën weneen waxtu wi nga koy def mooy boo jullee takkusaan ba pare maanaam bu takkusaan jotee rek werd wi jot na donc kon soo jullee ba pare nga def loolu mooy li gën moxtaarum ngoon gi nag li commencé takkusaan ba gee di jot diggante boobu yëpp bu la neexee bu la neex nga tànn ko def ko ci su gee xasee jot nag yaa ngi dugg ci daruuri bi kon diggante gee ba fajar foofu mooy daruuri bi mooy bi nga xam ne amoo woon pexe da nga amoon gànt su yooyu yëpp jàlleet nga fay werd dañ koy fay li feek matul juróom-ñaari werd maanaam boo ko manqué lu mat juróom-ñaari yoon moom jaratul fay waaye bu fekkee matagu ko moom nga fay ko moo gën boo ko mënee boo amee temps ndax tamit du farata du obligation boo xam ne par force da nga koo war a def boo ko defut am bàkkaar wala yoon déedéet waaye engagement la boo xam ne yow yaa ko jël ne dama koy def ngir jëfee ndigalul sëñ Tuubaa wala ngir wane ne sama bokk gi ma bokk ci yoonu sëñ Tuubaa wi kon boo jëlee werd wi heure yi ñu koy def mooy nga di ko def ca waxtu wa boo amul ngànt boo amul empêchement nga di ko def ca waxtu wa nag mooy fajar ak takkusaan ñaari heure yooyu rek la am troisième charte bi mooy bu dee góor nga di jëfandikoo werd maaxuus dañ lay conseiller li gën mooy boo dee julli nga julli mbooloo boo ko mënee soo amul ngànt soo amul benn empêchement boo demee bay julli def julli mbooloo soo ko mënee defee ci jàkka ja moo gën waaye julli mbooloo nag buñ ko waxee mooy li commencé ci à partir de ñaari nit jëm kaw loolu mooy julli mbooloo sëñ Mansour léegi su ko neexee moom sëñ Yëli Jaay ñu taxaw nii julli mbooloo la kon boo ko mënee di def julli mbooloo loolu mooy li gën ndax julli mbooloo moo ëpp tuyaaba ëpp yoon bi ci topp mooy jàng alquran selon sa disponibilité rek maanaam boo dee werd maaxuus il faut nga am nag dog woo xam ne danga koy jëfandikoo ci alquran maanaam nga ne bés bu ma xëyee chaque jour su ma xëyee dinaa jàng benn isib wala ñaari isib yaa xool li nga man rek li nga man maanaam kenn forcé wu la ne la par force da ngay jàng nangam ci alquran déedéet yaay xool ni nga ko manee nga ne loolu dinaa ko saxal bés bu ne ma jàng benn sumun ñaari sumun benn isib bu la neexee ñaar fukki isib yaa xam noo ko manee donc kon surtout ku mokkal alquran sax boole ci donc amut kii daal amut limite kenn limité wala ci ne nangam ngay jàng alquran yaay seet loo man waaye li am solo daal mooy journée bi moom na nga ci jàng alquran rek waaw na nga ci jàng rek loolu tamit ci charte yi la bokk beneen bi ci topp mooy naafila fukki rakka ak ñaar guddi gu nekk fukki rakka ak ñaar ak benn boo xam ne moom ngay tëjee julli ga mooy 13 mooy safaak wiitar rek ci gàttal donc kon guddi gu nekk nga jàng ci nga kii boog nga naafila ci 13 rakka mooy li yonente bi daan def rek li yonente bi daan def loolu tamit kii werd maaxuus loolu ci charte yi la bokk kon booy werd maaxuus soo demee bay bëgg a tëdd am na naafila goo war a def mooy fukki rakka ak ñett yooyu naafila googu nag bu fekkee ñi mokkal alxuraan ñoom am na luñ ci war a jàng mooy sumun waaye bu fekkee mokkaloo alxuraan nu la neex saar yu la neex sëñ Tuubaa nee na sax bu la neexee sax saaru rakka bu ne nga jàng ci Ixlaas bu la neexee waaye li am solo rek mooy na nga matal sunna soosu yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon def mooy fukki rakka ak ñaar ak benn wiitar bi muy 13 rakka yoo xam ne danga koy julli guddi gu ne donc loolu mënta ñàkk ci kii werd tamit mu di ko def charte bi ci topp mooy ci wàllu comme ginnaaw werd daf lay defar dafa am nit xeeti fréquentation yu mu lay tere mooy la mu waxoon ca tasawut sixaar rek wajtani bu ma jàlle sa saqaawa booy werd maaxuus tamit da ngay fexe di nemmeeku gaa yu baax yi ndax loolu dafay yokk sa yéeg ci suñu borom day gën a gaawal tamit lu baax li ngay def fréquenté ñoom sëñ Aliou Cissé ñu lay doole ci suñu borom di la wax lu baax donc fréquentation ci nit ñu baax ñi loolu tamit sëñ bi nee na kuy werd maaxuus faw nga di ko def beneen bi ci topp mooy bala ngaa werd maaxuus faw nga góor lu xam say farata ba pare loolu ci charte yi la maanaam sañoo jël werd wi xaw fii di julli xamoo ndax li ngay def farata la am sunna donc kon xam say farata mooy li ngeen di def nii rek li ngeen di jàng ci tasawut saxaar loolu mooy xam say farata kon kenn ku ne ci yéen bu ko neexee mën naa jël werd maaxuus ndax sëñ Tuubaa nee na jox na ci ndigal murid yëpp kon murid bu ci nekk rek mën nga koo jël waaye nag bala nga koo jël demal ci kilifa demal ci koo xam ne rek am na autorisation joxe ko loolu mooy li ci njëkk
loolu tamit ci la bokk mooy fexe ba man sa xam say farata loolu ci la bokk beneen charte bi ci mujj mooy di moytu kabaa'ir yi bàkkaar yu mag yi dafa am bàkkaar yu ndaw am bàkkaar yu mag bàkkaar yu mag yi nag danga koy moytandiku lu mel ne wax lu dëgg lu mel ne njaalo lu mel ne rey doomu aadama rey nit te tey ko xeetu mel noonu rek wala yooyu nga xam ne wala lekk alal jirim yi nga xam ne moom bàkkaar yu mag a mag la yooyu da ngay def sa kéem kàttan fexe ba doo ko def ci góorgóorlu nga xam ne kon da ngay seet rek ci rek charte yi mu wax daanaka même soo werdul woon sax charte yi dafa war ci yow parce que yëpp yàlla da koo tere yii mu wax nii yàlla da koo tere yi mu digle tamit même soo werdut sunna la sunu borom dafa gërëm koy def ndax yonente bi moo daan naafi laa lool jàng alquran ne sunu borom dégg gis nga lim ci wax même boo werdul sax yëpp yi da nga koo war a def même boo werdul tamit yi mu tere nii da nga koo war a bàyyi donc kon yooyu mooy charte yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci kii werd mu di ko def am na it ay aadab ay teggin yoo xam ne yu baax la masalan booy werd li gën boo ko mënee mooy nga toog jublu xibla bu fekkee amoo ngànt loolu mooy li gën naka noonu tamit ngay teewlu di bàyyi xel surtout jëm ci sëriñ bi di bàyyi xel lu baax li ngay def yooyu yëpp ci ay teggin la yoo xam ne ku ko man baax na waaye bu fekkee it da nga am empêchement masalan ngay dox wala nga nekk ci oto te waxtu wi dikki boobaay te dara nekk ci mën nga ko def donc loolu mooy li tënku ci charte yi waaye li ci mat a xam tamit mooy léeg-léeg bari na ñoo xam ne charte yi moo leen di tënk ci ñu jàpp ne lu metti la ba duñ ko ba dañ naan duñ jël wérd waaye loolu amut charte moom daanaka sëñ Saliou Mbacke da waxoon lu am solo dane woon charte yi da ngay def li nga man li nga mënoon nga bàyyi rek nee na soo dee def yi nga ci man bu yàggee yi ci des yëpp dana ñëw ndax wérd loolu lay jariñ daf laa war a purifier daf laa war a defar donc kon yéen ñu lay tere soo ci nekkee rek li am solo mooy yow jëlal rek te nekk ci jëlal rek te nekk ci bu yàggee lee yee yëpp dana ñëw incha allah noonu la ko Serigne Cheikh Salih radiyallahu anhu waxee woon kon loolu mooy lu aju ci werd wi mu am nag ay avantage yoo xam ne sëñ Touba moo ko ci wax ma avantage yi maanaam njariñ yi yi nga xam ne nit kuy werd boo ko xoolee ci moom di nga ko ci gis na sa rek yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fihi uktub liman axasa wirdi ya karim musta'milan bihi sawaban la yarim sëñ Touba dane sunu borom képp kuy jëfandikoo sama werd wii na nga ko defal yiw woo xam ne du jeex mukk adduna ak alaxira loolu rek doyoon na sëkk ci di ko jëfandikoo waaye dolli na ci reet képp kuy jëfandikoo werd wi di nga doon muumin di nga doon muslim di nga doon muhsin muumin muslim muhsin mooy li la téere bi di jàngal rek maanaam di nga doon ku gëm di nga doon ab jullit dëgg di nga doon koo xam ne it day sellal lépp lu muy def yàlla rek kay tax ñett yooyu yëpp dana daje ci yow nee na it képp kuy def werd wi àjjana mooy sa kër ëllëg nee na képp kuy def werd wi seytaane da lay daw nee na képp kuy jëfandikoo werd wi ba tey doo texee di mukk texee di mooy safaanu texe te ci jàmm rek ngay nekk àdduna ak alaxira ba tey tamit wax loolu Mauritanie ñoo ko wax moom nee nañu werd wi ku koy def da ngay gudd fan la bokk da ngay gudd fan te sa wërsëg day bari te sëñ Saliou mi ma tudd léegi misaal la ci loolu te ko fonkoon la te mënoon koo joxe loolu naka noonu it mooy li ma waxoon ci njaal benn bi sëñ bi nee na ku koy def ku ne mel na ne yaa ngi def werd yëpp yox ni an jami al awraad mooy li ma wax sëñ Basiiru ne fa in axasta werdahu axasta werdal jami la taxaafu kapta kon sooy def werd wi mel na ne werd ya nekkoon ca tarixa yëpp rek sun sëñ bi sun borom daf koo dajaleel sëñ Tuuba werd maxuus mu mel ne yaa ngi jëfandikoo yooyu yëpp yaa ngi am yool yooyu yëpp kon loolu mooy li aju ci mbir mi ginnaaw bi fi sëñ bi jaar ak awraad yi ba ñu ko suñ borom joxee werd boppam ba ñu ko sëñ bi digalee murid yi jox leen ko ñu war cee góorgóorlu nga xam ne kon jëfe digalu sëñ Tuubaa rek jar na ko xam naa ku mel ne sëñ Mor la incha allah nga partagé lien bi ni ñu kii documentaire bu am solo la boo xam ne def nañ ko ci werd Maxuus gën nañ koo détaillé ci ngant yeeg ki nga xam ne da koo manqué ndax dana ko fayek ak yooyu yëpp yi ci aju yëpp rek ak nañ koy defee ak ba ci jigéen joo xam ne dafa am ngànte est-ce que dana ko def wala du ko def ay di mel noonu yooyu yëpp mi ngi ci incha allah pour suivre documentaire da nga ci am lu gën a yaatu kon daal loolu mooy li ajoon ci deuxième partie bi lu jëm ci sëriñ bi ak werd yi ak werd boppam mi nga xam ne mooy al maxuuzu minallaahi bi waasitati rasul
mel na ne waxtu wi jot na kon ku am laaj ñu kii ko rek gaaw bala 19h10 di jot bismillah sëñ Mansour rek asalaamaaleykum. bismillah maa ngi leen nuyu bu baax di ziar ñëpp. man dama amoon benn ay laaj ndax fan yii passé am sama benn xarit bu ma doon waxtaanal léegi jamono yi passé ma am suñu benn mbokk taalibe bu wàccoon liggéey daal léegi maa moom ni ñu toogee di waxtaan mu jékki-jékki ne ma suñu mbokk taalibe boobu wàcc liggéey instant yi ci lan la nekk daal kaw waxtaan muy laaj ne ndax kooku actuellement bu ñu ko xoolee dans le temps moom wàcc na liggéey léegi actuellement fan la nekk ak daal am ñoom dañuy nekk si beneen dimension wala seen dund foofu lan lay doon daal ndax léeg-léeg nga dégg kenn ne damay saraxal sama baay wala damay ñaanal sama baay bu mel ne ñoom foofu ñu nekk noonu dañuy am dañuy soxla loo xam ne dañ ko war a dundee daal wala dañoo tëdd foofu rek di nelaw wala seen environnement bu leen wër ak seen réalité foofu daal foofu ñu nekk nii bu lañ doon laaj. ok jërëjëf kon loolu xam naa day ñëw rek ci partie bi njëkk bi ñu doon jàngi ci tasawudu sixaar ci wane ne nit ku faatu rek day mel ne sa yowmal xiyaam taxaw na nit ki bu nekkee ci bàmmeel lam fay nekkee mooy soit day nekk ci jàmm wala du nekk ci jàmm waliyaas billah lay tax mu nekk ci jàmm mooy jëfam yu baax yi mu daan def fii loola day mel ne dañ koy wutal benn branchement rek boo xam ne day jugee àjjana mu di ko fekk ci biir bàmmeelam nga xam ne bàmmeel xëy na ñun ñooy gis suuf ak kii ak nii waaye moom lam fay nekkee mën naa nekk xéewal donc nit ku nekk rek bala ngaa texe daanaka lu ci baree bari dina feeñ ci sa bàmmeel kon nit ki bu faatoo foofu la ñuy wax barzak mi ngi nekk ci barzak nag mën naa neex mën naa naqari mi ngi dépendre ci nit ki lim doon def ci kaw suuf su fekkee lu baax la nekkee woon ci kaw suuf su boobaa barzakam dana neex su fekkee ab safaan la nekkee woon ci àdduna su boobaa barzakam du neex ñaar yooyu rek dafa nekk kon foofu lam fay nekkee mën naa nekk jàmm mën naa bañ a nekk jàmm waaye nag la ko fay jariñ mooy li nga xam ne moom lañ koy defal fii mooy li sëñ Tuubaa di wax naan ña tëdd ca biir bàmmeel boo leen yeewoon lañ gën a bëgg mooy ñëwaat àdduna def fi donte benn fraction seconde lañ ciy def ñu wax lu baax sax delluwaat moom mooy liñ gën a bëgg loolu moo tax ñaan am njariñ boo leen dee ñaanal loolu ay yiw la yoo xam ne dañ leen koy yóbbul foofu mu doon li ñuy dundee xam ne loolu mooy ci la ñuy man nga ne ci la ñuy lekk ci la ñuy naan loolu moo tax ñuy recommander nit ku fi jógee nga di ko ñaanal donc ñaan gi loolu la leen di jariñ foofu ci seen biir bàmmeel ci la ñuy dundee ci la ñuy woddoo ci la ñuy lekk ci la ñuy naan ci waxin rek ok ñu bas ñëwal salaamaaleykum wa rahmatulah. dama laaj comme ma wedd ni bu fekkee yow dama bokk si tarax ma wedd day doon lu war ci yow wala bu fekkee jëloo wedd la bokkoo si tarax ak tamit ñi nga xam ne dañuy wut ma xam-xam ba xamoon ba ay xeetu jëfandikoo yoo xam ne war nga ko moytandiku di ko lekk wala yooyu comme ça li ngay lekk daal ma xam te am ok laaj bi am na solo lool mooy ndax kuy werd dafa nekk loo xam ne charte la daal ci tarix waaw bu fekkee yeneen tarixa yi moom day mel ne pour nga bokk ca tarixa bi ñu considéré la comme adepte comme taalibe ca tarixa boobu moom faaw nga jël werd ñu soog laa tuddee noonu waaye bu fekkee lii sëñ Tuubaa indi moom dafa amul jagle ndax sëñ bi dama ko fàtte woon sax foog ñu indi ci wax ne lim indi ndax tarixa la wala du tarixa loolu beneen débat la waaye bu fekkee tarixa suufi la moom bokk ci tarixa bi pour ñu considérer ko comme membre tarixa bi il faut dafa war a jël werd waaye sëñ Tuubaa moom dafa mel ne dafa wax ne sosul ab tarixa indiwut tarixa moom li mu indi dafa fekkoon li yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon mu ñëw ngir yeesal ko nga xam ne moom gën naa yaatu li mu yor gën naa yaatu tarixa lépp lu am ci tarixa am na ci yoonam wi ba noppi am na ay mbiram yoo xam ne amul ci tey yeneen tarixa yi donc moom dafa am jagleeg boppam ndax werd yi ñuy wax werd maaxuus baax na lool def ko moo gën bañ koo def ci ko man waaye ku ko defut tamit kenn du la génnee ci yoon wi kenn du la doo murit donc kon ñi koy def ay murit lañ ñi ko dul def tamit ay murit lañ waaye li gën nag mooy ki koy def ndax loolu mënees na ne mooy li gën
ndaxte it boo xoolee sax njariñ yi ci nekk ngëneel yi ak ndigalul sëñ bi rek donc kon def gee gën waaye ku ko bàyyi tamit man nga am nan naa yaa ngi ci leneen lu am solo loo xam ne it kenn sañu cee génnee kenn sañu wax ne charte la boo xam ne ku ko dul def doon murit déedéet ku ko dul def tamit teewu la mën a doon murit waaye def gee gën nag moom bu fekkee ci wàllu gi nga doon wax loolu mooy imaam Xasaali wax na ko wala imaamu Shafii boog Shafii ci wàllu jëfandikoo mooy jëfandikoo lu xaraam moom ku koy def imaam Shafii nee na sa xel du mën a jàpp dara ndax moom ci boppam daloon na ko ci lu mel noonu am te foofu boobu sax lekk ko defe naa dafa am kum xool jigéen jum xool joo xam ne daganu ko am na toog na diir bu yàgg loo xam ne mënta jàng lu mu comprendre mënta jàng lu mémoriser ndax loolu donc kon jëfandikoo lu xaraam mooy barrière la boo xam ne nit ki su koy def mën naa dox digganteem ak mu mën a mokkal li muy mokkal wala mën a dégg dëgg-dëgg li muy jàng. maanaam dafa doon lu am njëriñ. dafa doon lu am njëriñ ndax ginnaaw bu fekkee ne yow jullit dafa bokk ci charte yi muy tudd yàlla muy tudd yàlla léegi nag boo muy tudd suñu borom tey ji boo jëlul maaxul sax mën ngaa génn ñu jox la werd ñu jox la werd latif wala nang wala nangam loolu lépp li ci jublu mooy jege yàlla wala leneen te loolu ñaare ci coobare rek nga koy jëlee wala nga dañ ku mel ne man nga jox la ko waaye werd boo xam ne da nga koo jël ci koo xam ne charte nitu yàlla la rek dafa am doole wax ma la sëriñ bi ñaari micro yi kenn du dégg de kon tëj benn micro bi allo murid bi moom li jiitu moom digal kon lépp lu ñu sëñ boobu digle rek murid saadix moom lépp lay jëf lay jéem a matale moom ko mane kon loolu sart la ci murid bi da ko war a jël bu ko mënee mu ko def ndax lu baax lu doy ñaareel ba itam aju ci sëñ Tuubaa moom wax bari na lool nag taalibe la waaye lan moo wóor ne yow aju ci sëñ Tuubaa ci boppam maanaam si ñeel la ne loolu si ne woon dañ ko ne murid bi moo gën a tiital ñu laaj ko mu ne ndax da ma wóor ndax mooy ku aju te wird maanaam wird boo xam ne boo ci ajoo aju gu wér la yàlla gis nga soo gisee mu nekk charte ci tarixa bi mooy maanaam day doon càlla la bu lay jokkale yaak sa yaakaar boo xam ne du dagg kon wér na ni kon boo yoree maa mi na leer bi waas si rasul ci yàlla la jógee jaar ci yoon amul fenn fu mu dale kon wér la moo xam ne boo ko téyee téye nga ci sëriñ bi téye nga ci sëriñ bi téye nga ci seen total kon ngir rek gën a wéral sa aju ci sëriñ bi ak loo xam ne lu wér la kon day doon kon damaa jàpp ne farata sax ci murid bi kon mu téye loolu kon téye ko ndax moom loo xam mbir la moom wóor la ndax moom bu yegg ci sëriñ bi wér la boo jëlee càllal bu yegg ci mbir la bu wér soo ko jégaloo càllal bu àgg ci yàlla la bu wér la lu wóor la lu wér la leneen la nag yaa ngi ko def ngir ne dama koy def waaye wóorul la ne ndax wér la amul boo amul ndigal kilifa la ko kon dama jàpp ne murid bu nekk naka ci boole tey itam jamono ji la mel ne moom fu ne nit a nga fay jël werd sangam baax na nangam baax na nangam baax na jàpp ci li nga xam ne nag mu la wóor doo ci gaañu doo ci daje rawaan doo ci daje ginne doo ci daje ak dara tam wóor foo ko téyee yaa ngi ci lu sëñ Tuubaa bu wér ndax da ko fonk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndawul ci fay yi ko yàlla fayee xam gis nga wax nañ léegi ne la wird bu nitu yàlla bu la mën a wax ne yor na wird boppam bariwul de kon ñi ko yor ay kumbal lañ ñooñu ay kilif lañu ak yeneen ñooñu yeneen loolu beneen mbir ngay doon pour gis yonent bi yi gis yonent bi mbir la
waxu balaa nga mu ci mbir soxla digal la nga woote digal ku ko yor maanaam Sëriñ Tuubaa foofu dafa dalay war ne lépp la jaar ba téye loolu kon sonn gam sonn rek ba bi ma xamee ba ndox weer bi war naa tax murid bu ne tere la ko boo ko mënee yor te ko sell kon loolu laa jàpp war nañ koy gën a soññ nit ñi sax ñu yor ko bu wér rawatina ndaw ñi xam nañ ci ay ci yoon wi ñoo xam nit ñi ku jébbalu ci ñoom bala ngaa def benn dara dañ la koy jox lañ ci gën a dëgër bëgg a gën a dëgër mooy dëgëral ajug taalibi bi ci Serigne Touba ndax buntu la boo xam moom ci sëñ bi la jëm direct tey làmbatu na ko wóorul coow yi bari na waaye làmbatu na ko wóorul nañ xool li nga xam ne nii nag moo wér nga xam ne lii moom sëñ Touba bu wér nga téye ko nag jàpp naa ne luñ war a téye surtout ci jamono bi ñu toll loolu laa ne woon dañ ko ci dolli ngir gën ko fonk. ok macha allah jërëjëf sëñ Aliou kon soññe boobu kon mel na mënu cee ñàkk jëfe ko ngir ne mooy sunu werd te it bés bu ne ñuy def daanaka loo xam ne moo gën a metti werd wi ba ci sunuy jaamu yàlla sax ndax boo xoolee ci xaside yi ñu jàng rek fi mu ne jël xaside muqaddamat jàng ko wala jël jaare ba dama jàng wala ma xarit ci moo gën a metti jàng werd ma donc kon bariwut daanaka ñaar fukki minutes gën gaa bari boo yeexee ba yeex 30 minutes boo gaawee ba gaaw mën nga ko def ci 10 minutes kon météo li ci am solo mooy rek jël ko te bañ a bàyyi xel ne lii mënuma ko lee mënuma ko jëlal rek gannaaw ndigal la moom ndigal du ànd ak lor te sëñ bi gannaaw moo ko waxal boppam ne képp ko aju ci man kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa wéral sax aju ci sëñ Tuubaa kon mën nga koo jëfee te bokk na ci charte murid saadix mooy jëfe ndigal ngir nekk murid saadix jëfe ndigal mooy ñaareelu charte la kon nag ku ko man rek ku ko man ngaa dem bu fekkee yéen ñii nga xam ne Sëñ Abdou Aziz mooy seen kilifa te ngeen di dem ci moom laaj ko ko defee moom dana leen ko jox nañ koy joxe xam na te it yor na silsila boo xam ne it bu barkeel la asalaamaaleykum ba dimanche ak jàmm